auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak muccule te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax tey nag ñu ñëwoon ak yéen indiloon leen lenn li nga xam ne secret la boo xam ne secret bu am solo la muy secret bi nga xam ne mi ngi aju ci wàllu néew kàttan nag mu nekk loo xam ne mbir la moo xam ne daanaka bëri na lu muy faral di gaar nit ñi rawatina góor ñi nga xam ne dañuy faral di am soxna yees bëri na lu mu leen di daal yow mi nga xam ne dangaa am néew kàttan mën naa nekk ñaari façon néew kàttan ci wàllu man niwu maanaam doomu aadama bi nga xam ne man niwam maanaam ndox mi nga xam ne mooy génn ci doomu aadama ci góor maanaam moo du am doole ba nga xam ne dana mën a tax ba doom war faa mën a sosu maanaam ndox mi moo du am puissance loolu impuissance lañ koy wax boo xam ne mi ngi lié ak ndox mi nga xam ne moom moo génn ci yow bokkut ak nag impuissance sexuelle bi nga xam ne daanaka doomu aadama bi yow mi góor doo mënal sa bopp dara doo mën a yëg dara loolu bu la dalee secret bii ñu la indil moo xam ñaar yooyu bu la ci mënti daal incha allahu rabbi yi mi ngi ajoo ci ni nga xam ne noonu ngay jëfandikoo secret bi yàlla dana ko saafara incha allahu rabbi yi comme niñ la ko waxee yow mi nga xam ne feebar boobu daf laa dal li ngay def da ngay ut li nga xam ne maanaam moom mooy juróom ñaari doomu laaj moom ngay ut laaj buñ koy wax daanaka mbir la moo xam ne lim làmboo ci ay mbir lim làmboo ci ay ferñeent lim làmboo ci ay wàllum paj dafa yaatu te dafa bëri lool waaye itam nga am li nga xam ne maanaam moom mooy laurier nag mbir la moo xam ne daanaka lu jëm ci wàllu feebar yu bëri yuy doomu aadama di jànkuwanteer mu lié ci wàllu deret moom mi nga xam ne moom mooy laurier da koy faral di saafara bu ñu waxee saafara nag am na yenn feebar yoo xam ne néewut ne doomu aadama bi yaramam moo feebar waaye deretam wa ilaa yenn ci ay pàccam moo feebar mooy ki nga xam ne dafay faral di am métitu xol loolu néewut feebar boo xam ne lu nit di faj la wala yow mi nga xam ne dangaa amee diabète wala yow mi nga xam ne dangaa amee sida wala yow mi nga xam ne dangaa amee bëri na feebar yoo xam ne doomu aadama mi ngi dund ak moom duñ wax ne laurier daf koy faj waaye laurier am na ay tegtal yoo ciy topp tegtal yi nag du lenn loo xam ne looy baxal di naan la mu ne loo xam ne lu naturel la maanaam boo koy jëfandikoo ci qualité boo xam ne qualité bu sell la boole ko ferñeent yi nga xam ne moom la ñu wax ne moo war a ànd ak laurier yooyu incha allahu rabbi yi duñ wax ne sa mbir feebar dana saafaraw waaye dana am calmement bu baax a baax am nañ ci secret boo xam ne incha allah yow mi am suukar buñ la ko waxee mu nekk bi nga xam ne nii mooy diabète de type 2 bi bokkut ak diabète bi nga xam ne mooy nekk type 1 nga xam ne xale yi lay faral di gën a dal waaye diabète bi nga xam ne diabète de type 2 la nga xam ne mën naa am ci ñetti fànn moo xam nga am diabète bi nga xam ne dafa nekk wàllu cholestérol wa ilaa nga am diabète bi nga xam ne dégg nga maam pàcc yi nga xam ne ñoo war a produire maanaam suukar si bu ñëwee machine yi nga xam ne ñoo koy transformer ñooy am problème bu fekkee ne itam machine yi nga xam ne ñoo koy transformer suukar bi dañoo am problème ba noppi mënatuñoo transformer bu boobaa boobu la ñuy wax cas bi nga xam ne moom mooy critique waaye yooyu noonu yëpp bu la ci dal yow mi nga xam ne da ngaa am diabète boobu am na nooy jëfandikoo li nga xam ne maanaam moom mooy comme ni ñu leen ko waxee laurier bi dafay am lum ci doole gi muy may organes yi nga xam ne ñoom ñoo la war a mën a dimbale ba nga xam ne lépp loo xamante ni incha allahu luy yombal suukar suus la pour nga xam ne ndax am na ci ñoo xam ne bala ñoo lekk la ñuy pikiiru boole kook naan doom maanaam ñoo xamante ni bu fekkee ne da ngay lekk di pikiiru doomu aadama bi nga xam ne bala ngaa lekk ngay pikiiru kooku mooy wane ne organes yi nga xam ne ñooy transformer suukar si
ñoom ñoo yàqu. kon ni ngay def mooy da ngay ut loo xam ne maanaam mooy diminuer suukar si boo lekkee nga pikiiroo ko, mooy insuline yooyu nga gis doomu aadama yi di faral di jël. léegoo-léeg nag da ngay gis koo xam ne comme ni ñu leen ko waxee organes yi defar mënuñoo defar waaye la ñuy defar amuñ ko. bu boobaa mooy ñi nga xam ne dañuy jël garab yi di naan bala ñoo lekk ba nopp di pikiiru. boobu mooy diabète bi nga xam ne bu dangereux la. waaye yow mi nga xam ne boobu daf laa daal wala ñaari benn bu la ci daal waxuñ nga diabète de type 1 am na nooy jëfandikoo laurier bi di ko faral di ko xooj di ko booleeg ndox mu tàng di ko faral di ndékkee di ci def suukaru diabète boobu nga utiliser. laurier boobu mën naa am loo xam ne incha allahu lu muy doole ju muy indil ay say organes vitaux yi nga xam ne ñoo aju ci doomu aadama. waaye nag comme ni ñu leen wax loolu noonu ay parenthèse la bu ñu doon def rek jëmale ko woon ci ñi nga xam ne dañuy faral di am tawat ci diabète. tawat ci diabète boobu noonu la laurier yéemee lool lu jëm ci wàllu ulcère wala lu jëm ci wàllu li nga xamante ni maanaam moom mooy paludisme wala li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllu hépatite B. bëri na doomu aadama yoo xam ne ñi ngi faatu li leen di faat xamuñ ko faat gi ñu leen di faat gaaw na gaaw goo xam ne da ngay bokk ak nit tey reer mu ñu xëy ñu ne moo génn àddina du jàmbat dara lu dul biir bi métti wa ilaa bopp bi métti wa ilaa biir tànk bu métti wa ilaa tànk bu niwi mbir la moo xam ne jàngoro la joo xam ne bala moo suuxat bala moo mën a feeñ ci nit day fekk mu lor ko ba noppi. yow mi nga xam ne dangaa faral di am def test ci ni mu gaawee moo tax ñëpp war a def test bi nga xam ne mooy test hépatique boo ci génnee nga def jël li nga xam ne incha allahu moom mooy piqûre yooyu waaye dana dimbale doole dana dimbale deret ji nga xam ne mbir yi nga xamante ni maanaam globule rouge ak globule blanc yi nga xam ne dañoo nekk ci yaramu doomu aadama nga xam ne dund ak doomu aadama mi ngi aju ci ñooñu booy faral di jëfandikoo li nga xam ne maanaam moom mooy laurier gi di ko faral di naan ci naan gu jaar yoon di ko faral di naan boo mënee am bu tooy bi moo gën dafay faral di dimbale seen doole dafay faral itam di régulariser sang bi nga xam ne nii mooy circulé wu nga xam ne bu yegsee ci xol bi dana mën a assurer maanaam li nga xam ne maanaam moom mooy transformation bi nga xam ne maanaam pour jàllale deret ji ci yeneen pàcc yi nekk ci yarami doomu aadama te xol bi du jël doole ji mu war a jël ndax am na ci ñoo xam ne seen xol travail bi muy def dafa bëri lool bëri gi mu bëri mooy tax ba dafay indi mujj sonn xol nag bu la amee bokk na ci yenn yi nga xam ne day faral di dal doomu aadama te daf koy faat muy maanaam cancer da koy faral di joxe ñu bëri dañuy wax cancer du foie cancer du sein cancer du poumon yooyu noonu li koy faral di indi mooy liggéeyi deret ji nga xam ne dafay faral di liggéey ci xol bi nga xam ne dafay liggéey te du noppaluku te ni mu koy liggéeyee amul benn loo xamante ni luy dimbale xol bi la pour liggéey boobu muy liggéey ni mu méttee nga xam ne doomu aadama waxtu wu nekk sa pàcc yi ñi ngi soxla deret pour maanaam mën a circuler xol bi nga xam ne nag moo yore li nga xam ne maanaam moom mooy organe vitaux bi nga xam ne mooy jël di envoyer deret ji ci képp koo xam ne déclaré na ko ne ko soxla na ko yow miy jëfandikoo laurier bi loolu dafay yomb ci xol bi dafay yomb lool ci xol bi waaye nag comme ni ñu leen ko waxee loolu yëpp ay parenthèse la di wax ne képp ku ci bëgg ay leeral wala nga bëgg ci ndimbal boo ñu ooyee danañ la ci amal ay leeral incha allah ndax daanaka thème bu nekk ci feebar yooyu ñu leen wax rek thème la te thème boppam ci li nga xam ne maanaam moom mooy laurier waaye nag tey li ñuy teel mooy comme li ñu leen wax mooy wàllu nguura dafa nekk loo xam ne sonal doomu aadama la fi mu ne sonal na doomu aadama ba toll ci daanaka nit ñu bëri dañuy dëbb ay garab di dëbb ay ren di dëbb ay kaani di dëbb ay xob di ko def ci ay butéel di ko jaay nit ñi wa ilaa ñu koy def ay sunguf di ko jaay nit ñi naan leen lekk leen lii ak lii ak lii lay faj garab yooyu nga xam ne moom lañ leen di jaay wala ay per wala ay pommade li tax mu dansé mooy dana dem ba benn jamono boo ko jëlul rek doo man dara waaye nag secret biñ leen indil nii secret la boo xam ne def ko gis la ba noppi newul loo xam ne looy dépendre la maanaam dafay tere te nga wér përëg
comme ni ngeen ko gisee da ngay ut juróom-ñaari doomu laaj moom ngay ut. ñu dellu ci suñ secret bi ñu ngi jégalu bu baax ci xaabaabal gi ndax daanaka li nit di wax ne booy wax ci loo xam ne domaine boo xam ne waxuñ ne loo mën la waaye loo xaw a mën la maanaam booy wax doo xool temps jot bi waaye comme ni ñu leen ko waxee da ngay ut juróom-ñaari doomi laaj ut juróom-ñaari doomi laurier comme ni ngeen ko gisee incha allahu rabbihi boo noppee da ngay ut li nga xam ne maanaam moom mooy Fatiha moom ngay bind. Fatiha moom ngay bind benn yoon nga ubbi mi dugal fa sa tur boo noppee da ngay def saafara boobu noonu nga def ko ci cafetière lu ñuy tàngalee incha allahu rabbihi nga tàngal ko ba mu tàng nga jël laurier bi def ko ci guttu wala nga def ko ci loo xam ne lu tàngalee kaay la nga sotti ko ci bul ko baxal nag bul baxal laurier bu bul baxal li nga xam ne maanaam moom mooy laaj bi benn bu nekk da nga koy xar ci digg bi xolli ko xar ko boo noppee nga bàyyi ko ba tàngoor wi jàpp laaj jooju ak laurier jooju nga ut ndox yokku ci nanga ut guttu Evian nga def ko ci boo ko ci defee incha allahu nga tànn lu toll ci juróomi fan heure boo xëyee nga naan bala ngaa lekk dara na loolu jiitu ci sa biir bala ngaa tëdd na mujj sa biir nga def ko juróomi fan gën saa bëri semaine incha allahu rabbihi lépp loo xamante ni feebar la ci wàllu ngóora daf koy dindi ba mu set wecc ba noppi dafay raxas sa deret ba nga xam ne ni nga koy xamee ne yow mii am na lu nekkoon ci yow ci feebar dañ na am na lu ni sa suukar yéegee woon mi ngi wàññeeku boo demee di tuur ndox ci nga koy xamee ndax doomu aadama bu fekkee ne sa deret ak wa ilaa sa yaram dafa am suukar su ëpp wa ilaa am na jàngoro bu nekk ci yow boo yeggee di tuur ndox da ngay gis bu nekkee góor la wala muy jigéen dafay zone loolu kum dal rek feebar a nga ci yow da nga ko xamut feebar mi ngi ci yow ci ñaare feebar yooyu képp kum dal maanaam tegle semaine wala ñaari semaine yoo xam ne li ngay tuur ndox dafay zone lool ñaare feebar bu rey mi ngi ci yow da nga koo xamut waaye nag secret bi boo ko defee loolu noonu yëpp nekk ci yow da koy régulariser ba nga xam ne lépp loo xam ne feebar buy lore la mbir mii dana ko barkeel li ñu leen wax noonu nag Fatiha boobu lu tax ñu wax leen ko ñàkk ko cee def du dara bu la neexee nga ut ndox mu tàng rek nga def ko ci waaye lu tax ñu wax leen ko Fatiha dafa nekk loo xam ne lim làmboo ci ay mbóot lim làmboo ci ay pàcc lim làmboo ci ay secret yi faj dafa yéeme lool moo tax ñun lépp lu ñuy def rek dañ ko ciy boole waaye nag boo ko ñàkkee def itam du dara lii faj ca dëgg mooy laurier bi ak laaj bi waaye Fatiha ku mu mën def ak amut te gëm nañ ne boo ko jëfandikoo woon moom kenn kese yéene ci faj googu yéene ci jàngoro yooyu pour mu faju dana faju bu soobee yàlla ñi ngi wax ne ñi ngi leen di sant ñi ngi leen gërëm fii la ñuy yemala waxtaan wi danañ ñëw ak yéen ci suñ yeneen jotaay incha allah ak yeneen secret yàlla na yàlla may ñu dégg may ñu topp yàlla musal ñu aar ñu sàmm ñu làq ñu fi nga xam ne yàq du fa yegg yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla def yaara bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu